leeral nañu it ne taalibe yi ànd ak moom joxoon na leen ne ku ci bëgg am li nga bëgg, ku ci bëgg àgg ci nga jëm, na nga fonk alxuraan. loolu moo ko yoonu ñoo ànd. ab taalibe murid bëgg alxuraan aw melokaanu fës la war doon ci ndax loolu la ko sëriñ bi digaloon ci la ko doon wooyu nag fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansa. waxaat keneen ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbital tadabbur al qur'an. kon daa nekk li waxe waa di baax teg ci ne man wax naa man sëriñ bi ne ku bëgg am ngërëmul yàlla du ma la wax jàngal alxuraan waaye da wax ne saxal ci di settantal ko comme du jàng rek waaye njàng mu ànd ak settantal. loolu sëriñ bi fu ne soññi def loolu dañ bàyyi xel na ci atte yi ñu joxe la bëgg nañu bàyyi ko xel ba tax noonu na yi bépp taalibe bu àgg ci man na saxal di jàng alxuraan. loolu digalul sëriñ Tuubaa. am murid nag du xaaj ndigal. xaaj ndigal mooy sëriñ bi wax na fee ne kullu muridin bi yeloo yesaaba nga daal di fottu su dëgg waaye moo xam ne kullu muridin bi yel sol yi dañ tilaawatal nga ba nga say loxo ne alxuraan di baax na. ndigal ki la diglee moo la digal yi da ngay mën a boole jëfe ndigal li yaakaar dig bi wala jëfewoo ndigal li boo yaakaaree dig bi da ngay nax si loolu mooy li wér. kon yooyu nañ koy boole moo tax li sëriñ bi bind nungul xaaj naa jëfe lii waaye fii nag ma daxe nii bu doxaloo fi sëriñ kaaf wala alxuraan da nga di jël lépp màggil ma ko waaye bu neexee ñu jël bu ndigal dëkkee nga daw loolu du masul yi. kon loolu nañ ko bàyyi xel ci biir ndigal yi la. kon ndigalul Sëriñ Tuubaa la ab murid ay jàngal ko bañ nañ ko wérdam bii nga xam ne mooy wérdu maa xool suñu joxoon ndigal ñépp bokk na ci sartam boo mokkalee alxuraan guddi gu nekk da nga naafila ñaari isbu nisif da nga jàng alxuraan ñaari isbu nisif ba noppi ci fukki rakka. loolu digga ma loo xam ne boo ko mën nga jàng li nga mën a jàng jullee ko rakkaa yi te suba tëgg nga jàng alxuraan. te loolu it bokkut ak dogi bëccëg. am na kilifa boo xam ne ñu ko alxuraan ñoom di ko jàngal mas naa ko wala sëriñ mas naa ko laaj yaakaar naa sëriñ Daaru Asa wala sëriñ mu la ngelaw ne ko nu ngeen di nafari ci alxuraan mu ne ko ñaari isi ak nisif mu ne ko ak cam loolu dinaa fi la jigéen ñi nga xam ne seen i soxla ci kër daa bari ba seen jot mooy leen nee na ñoo yam ci loolu. Sëriñ Habib Mbacke nee na moo nett bi ba mu déggee loola ca la tàmbali dinaa fi la juróom isi booba ndaw la. kon jàngalu alxuraan la suñ ci waa jigéen moo taxit ngeen gis suñ kilifa yu baax yi lu mën a xew ñu woo nit ñi jàngalu alxuraan. loolu nañu xam ne ci kaaraange yi ñu am ci la bokk ndigalul Sëriñ Tuubaa woon loo xam ne kenn waru ko bàyyi waaye nañu fexe ba nag liy jaar ci suñuy làmmiñ di àgg ci suñuy xol. alxuraan bu yemee ci saw làmmiñ baax na tuyaaba la ndax lu ci waay jàng jariñ waaye nag bu àggee ci sa xol moom nga weesu nga raw say morom. loolu nañu bàyyi xel kilifa yi di ñu soñ ci alxuraan di ko digal ñi ngi soññaale ci bëgg ñu jéem a xam alxuraan. gis nañ it ne saa bu jamono naqaree mbaa mu metti mbaa mu jaxasoo dañuy woon nañ jàng alxuraan ndax alxuraan mooy li nga xam ne boo ko xasee woon ginnaaw mën a tóor dund ko ne wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka te bu yomal xayma ni gën a naqari wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. kon loolu bokk na ci li nga xam ne murid yi war nañ koo bàyyi xel gën koo fonk ndax ndigal loo xam ne sëriñ bi ko digle woon ñi ko wuutu ñëpp it maasi di ko dundal. kon bu jamono soppi ba yàqu ñu tàmbali dugal yeneen ba nit ñi mel ne alxuraan amatul xëy sëriñ bi ci biir masal am na fu waxee ne dongo yi sàkku xam-xam dañoo waru ba jàpp ne li nekk moo gën a mag alxuraan. ñu bari ci ku jàng xam-xam leen dala jaar ci tollu diggante boo xam daanaka da ngay fëkk xëy na ci sa téere xam-xam ba tëlul ko jàng alxuraan loo mën a nekk alxuraan ak te boo jaaree ci alxuraan amee ko ci lay gën a barkeel ci lay ëpp jëriñ. loolu nag moo ko bàyyi xel. beneen tomb bi mooy jeexee ni nag waaw kuy jàng alxuraan loo ci jëlee lu muy jëlee waaw ku wan ginnaaw alxuraan lu lay wane. su dee ci ne nee nañu
tàmbalee ci boppam la leeral li ko alxuraan may tajuudu lii xuruufu dikri rabbi bi xayri ilmin naafi'in wa rabbi. nee na arfi alxuraan ñi ngi may xam-xam yi gën ci xam-xam yi nga xam ne tarbiya xam-xam bu rafet neen la ma alxuraan may. kon alxuraan di ko jàngal di ko seetantal dara tax xam-xam di ci góorgóorlu di ko fonk dara tax beneen xam-xam boo soxla mu jàpp ne man mas na maa ne ci daara joo xam ne ay chrétien dañu fa ne am na ku ñëw ne nañ jàngal doomu alxuraan fekk dañuy wax ne ku bëgg sa doom jàng arab alxuraan na nga wax ku bëggul bàyyi. chrétien yi ñu génne leen kenn ci ñoom bàyyi ñu ne nañ ko jàngal alxuraan ndax daa yëg ne day ubbi am xel jàng ko ngir gëm da ko bëgg jariñu ci ëllëg ndax seetlu na ko ne dafay nit. sëriñ bi nee na njàqare lu mu sàmm alxuraan fàggale na ko man bihi zaala gammi xiina amsaktuhu huda waaye mu ci ne sa uhdi bihi nafsi sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. nee na sama njàqare alxuraan bi jël na ma ko kenn ba ma ko mayee ci moom jàpp ma liñ dugg ci lay gindee sama bopp ci lay gindee sama ñoñ. nee na ci alxuraan lay gindee sama bopp waaye ci lay gindee sama ñoñ. loolu mooy ku jàngaloon. kon alxuraan day gindee alxuraan day tàggale nit ak njàqare alxuraan day defar nit. nee na amaanu man yatlul kitaaba daa'iman wala yaluumuhu dawaaman laa ku bëgg am sécurité bu sax doo tiit doo jàq nee na saxal ci alxuraan. kon bu jamono naqaree kenn ku ne di tiit saa boo tëddee di tiit kañ ngay yeewu ba nga yeewu ci jàmm sëriñ bi nee na yooyu boo ci bëggee mucc saxal ci alxuraan saxal ci alxuraan. nee na rabiha man yaxudu bil qur'ani munzilahu rek bila xusraani képp ku jaamu yàlla te di ko jaamu ci alquran am nga tono boo xam ne pertement la maanaam yëngu ci alquran mooy loo xam ne amul penteur bi loolu sonn tu la jarul amul ci alquran àgg na ci darajaam lu ko way laal rek gëne ko ci moom. borom xam dañuy wax ne laylatul qadr yi moo gën ci guddi yi lu tax alquran mu ci wàcc. yonent yàlla Muhammad moo gën ci yonent yi lu tax ci moom lañ wàcce alquran. Jibril la gën ci malaaka yi lu tax moo doon wàcce alquran. jullit yi ñoo gën ci xeet yi lu tax ci ñoom lañ wàcce alquran. kon lu waaye laal sa ko dërëm seen war sëñ daara yi yu sëri yi ñoo gën ci nit ñi lu tax day jàng alquran bi ko jàng xayrukum man ta'allama alquran atteg suñu borom wax yonent bi moo gën a wér wax ku dul moom. sëriñ bi nee na ñi jàng alxuraan di ko jàngal ñoo gën ci nit ñi kon ku bëgg a gën bëgg a raw féetal alxuraan loolu bokk na ci li ci nit di jëlee bu fekkee ne jox na ko àqam dëgg-dëgg. nee na man qara alqurana min adan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain. képp ku jàng alxuraan bi loolu loo doon ragal la tudd maa ngi dañ lay wax ne la sax waxuma la alxuraan jëpp mais bismillahi rahmaani rahim saa boo jubee loo ragal boo ko jàngee juróom fukki yoon am jàmm. bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci alxuraan kay mag ñi xamoon ko looy def nañ ko fal nañ ci folle nañ dañ ci doon fare di folle mooy képp ku taxaw moom day dem ba doon sa gànnaay loo xam ne loo bëgg a ñoddi mën koo ci ñoddi waaye loo bëgg a dàq mën koo cee fal. benn ay lay jël def li ci def taxawal ci nit kenn du mën a fol waaye nit dana ne léegi ci kaw mel na kenn mënu ko dara tooñ benn jàngkat alxuraan bu jëm leen ci benn ay ñu folle ko mësa doon dara ba mel ne mësa doon dara. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. ila siwa alqurani yanqul kadaru kama lahu xayrul ataaya yaqtadi. ila siwa alqaari yanqul kadaru ila siwa alqaari yanqul kadaru kama lahu xayrul ataaya yaqtadi. nee na ay nax-nax bu jógee di wër fu mu fekk ngay jàng alxuraan wala fu mu fekk ngay jàng alxuraan moom dal la teg. kon fu bëgg mucc ci problème fonk la alxuraan loolu ñu Sëriñ Tuubaa wax jafe-jafe bu jamono naqaree metti nga bëgg caa mucc taxawal ak alxuraan waaye looy wut bëgg caa jot taxawal ak alxuraan dañ la ko di. nee na rek alladi yatlu kitaaba yanmu wasituhu dunya wa uxra yasmu.
kuy jàng alxuraan sa bénéfice day yokk waxtu wu ne waaye sa tur ak sa daraja day gën a yëkkati ku jëm kanam loolu la ñu jàngaloon moom sëriñ bi loolu la ñu jàngaloon mbokk yi nee na ñuy rabiha ribxu alladi yatluka ya qur'anu ribxu fatan yaxriquhu al-aqran nee na bénéfice ki lay jàng yow alxuraan mooy bénéfice boo xam ne ku ko am say morom yëpp ñaar say morom yëpp ñaar mbokk yi gis nañ ne jamono yebbu ji ay gone yi am ci alxuraan ay ndam yoo xam ne juróom na leen taraanga yi adduna yoo xam ne tax na ay nit ñu bari ñu amoon gis-gis alxuraan soppi ko nit ñi dañoo gëmoon ne tekki daal jàng daara mënta tekki loolu ndax ñooñu mooy ñu jàpp ne tekki mooy jekku adduna bañ demee dem ba gis ku jàng alxuraan xëy doon ab millionnaire daanaka ngir alxuraan ci lañ xamee ne ndekete alxuraan lépp li te it mu gën a yomb gën a jàpp bari na ay daara yoo xam ne tey ay nit dañuy génnee seen doom ci fuñ ëppoon yaakaar fuñ jàngal yóbbu leen ci daara jàng alxuraan waxtu wu ne boo delloo ci daara yi fekk ay kéemtaan gone boo xam ne day dem jàng alxuraan bu mokkal jàng xam-xam ba yeewul door a dem dugg école xam naa koo xam ne cycle CI ba terminal ci juróom-benn at la ko def ginnaaw bu mokkalee alxuraan bu jàng majaalis ba noppi am na ñoo xam ne bi muy dalee alxuraan lañ dal école moo leen di ko am ba jóge fi dem Maroc bi jàng ba moo koy xam ni ngi def maîtrise loolu ay ndam yu bari la yoo xam ne alxuraan da ko jural nit waaye sëriñ bi noonu nañu it man bi ka laa xaafahu sheytaanu wa sarrahu almawdiu wal awtaan képp ku wéeru ci yow alxuraan saytaan nga lay mooy nit ñëpp dañuy daw di moytu saytaan waaye ku bëgg bu la saytaan seene daw taxawal ak alxuraan ku bëgg bu la saytaan seene daw sëriñ bi neen taxawal ak alxuraan barab boo nekk wala réew moo nekkee sa xel day dal sa xol lay seet bu nit ñi amee jafe-jafe yi am ay problème ba tax ñenn ñi xaru sëriñ bi neen taxawal leen ak alxuraan bu nit ñi meet naqar ak jafe yi yow ngay bëgg noonu nañu li gayri qaari il kitaabi darar wa lilladi yatlu taduumu lbusharu lool ku dul jàng alxuraan lay ñeme moom lay yem waaye kuy jàng alxuraan nag say mbégte lay sax kon ku sax ci alxuraan loo bëgg da nga ko am moo taxoon mu ne moom alxuraan téere la boo xam ne ñun sëriñ bi nee na ci lañ yaakaar yërmaane yàlla ci lañ yaakaar yi mucc yi fii ci àdduna ak àllaaxira kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi waaye ne rajawna min almawla bihi xayra matlabi wa fuzna bihi fi kulli daf'in wa fi jalb lépp lu ñuy xëcc ba caa jot ci alxuraan lañ koy jaare lu ñu ragal ba di ko jeñ ci alxuraan lañ koy jaar wax ne suñuy noonu alxuraan tax na ñu daw sikki sàkka bi newoon ci suñuy xel dem na ngir alxuraan yàlla defal nañu naataange ginnaaw bu ñu dàqalee bekkoor tafaraqana al aada wa shakk wal balak bihi wa unil na al xisba ba'da intifal jët kon yiw at nag àllaxira alxuraan waaye ku wopp yi bëgg a wér taxool ak alxuraan huwa shifa min kulli daal jàngoro ji tër ba ñëpp naago ci alxuraan mën na ko bu dee luy wér alxuraan mën na ko huwa shifa min kulli daal liman alayhi tamada waaye nag man abaahu turida daa xasrati mën a dem képp ku bañ alxuraan nag ñu dàpp la boo amoon mooy yi gën a baax ci adduna du la jariñ dara daal di wax ne kon day dugg ci ku woon ginnaaw alxuraan loo ciy jële mooy du dugg naqare